jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info ci bégte ak bànneex saa su nekk rek di ànd ak yéen ci seen chaîne bi di Buzz Actu 221 li gën a fës ci bopp xabar yi dañu koy do rek classement bi nga xamante ne daat nañu koy def nag réew yi ci xarañteef ci Afrique wërngal këpp position bu am solo rek la ci réew bu Sénégal daal di jël ki ko fësal nag di magazine bu journal Afrique bi nga xamante ne daat nay publier classement wu ñaar fukki réew yoo xamante ne rek ñoom ñoo gën a performant ci continent Afrique wërngal këpp bi la yoon nag mesure performance wu réew yi nekk na ci critère bu basé wu ci wàllum koom-koom ak naataange jamono ji nag daat nañuy addu rek wax ci innovation yees yi nga xamante ne rek jot na am ci réew yi waaye nag ci méthodologie bu ñu mel nag réew bu Sénégal moom ci jëmi boppam rek ma nga nekk nag ca bopp classement ñaar fukki réew yi nga xamante ne ñoom ñoo gën a am performance ci biit Afrique wërngal këpp ci naka noonu nag réew yi nga xamante ne rek kii di njiitum réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom moo ko daal di jiite moom moo jël nag 13e maanaam daal fukkeelu place bi ak ñett daal di devancer nag réew bu ci mel ni Botswana Kenya Île Maurice Tanzanie ak Rwanda mu nekk constat boo xamante ne rek daat nañu koy def nag ci réew francophone yëpp rawatina ouest africain ci naka noonu nag réew bu Sénégal ak Côte d'Ivoire moom moo nekk 10e position beneen nekk 18e position ñoom ñooñu ñëpp nag la ñu daal di gis rek ci figure bi ci classement bu nu mel nag réew bu Sénégal daat nañ koy affiché ci score boo xamante ne bu mucc ayib la ci wàllum gouvernance lu toll ci 30,83 ci 50 boo jël waaye nag réewu teraange bi nga xamante ne rek jamono ji moom la ñu ko dippee daat nañu gis ne rek am na ab suite boo xamante ne drastiquement la ci wàllum influence ndax 4,90 sur 25 bu dee innovation nag 5,65 sur 25 ci total réew bu Sénégal atteindre nag moyen bi waaye chiffre bi nga xamante ne jot na koy am nag ci 100% yi mi ngi toll ci 41,39 du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar jërë ngeen jëf ci ànd bi bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw